أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته mbokki jullit yi dellu si neen ànd ak yéen ci tabarakallahu riyu damaan mu di nuuniya mu mel ni Cheikh Sidi Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu mu ngi jàngal fii ne tëralinu dund bi gën mooy bi yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ndax moom borom bi subhanahu wa taala moo wax ne wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka système dund bi ma jox yonent bi ku ko fi bàyyi nee na ci toskare ngay dund. xam nga tubaab yi ci toskare la ñuy dund parce que koo xam ne otom rafet na këram rafet na compte ma nga fees dell jabaram rafet doomam yay belli ndax almaalu wal banuuna zinatul xayaati dunya wante bu ñu tëddee duñu nelaw ndax stress loolu du dundu tabaarakallahu bu tedd. dund bu tedd mooy tabaarakallahu xel mu dal ala bi dikrillahi tatma'innul qulub te loolu kon ci lislaam rek nga ko mën a fekk. moo tax sëriñ bi ne li haadiina ñeel na aji gindi suñu mooy yonent bi nidaamun tëralinu dund boo xam ne ku ca tënku sa lépp baax. moo tax mu ne yaa mafaadan woona aji texe ñeel kan li muntahiji nidaamin ñeel way tënkuña ca tëralinu dund ba nga xam ne xayri diini mooy gën ji tëralinu dund. waaw bu la neexee nga firee ko jikko li haadina ñeel na yonent bi nidaamun jikko yaa mafaadan woona nee na texe li muntahiji nidaamin ñeel way roy ji jikko ya nga xam ne xayri diini mooy gën ji jikko parce que ad diinu huna li muy firi moo di as siiratu di jikko. Alaaji Malik ne kon nag tënku bi ñu tënku ci tëralinu dund bi ñu yonent bi jox muy système mu dund bi gën sabax naa ca la nu jiitoo ay ya sabaqin bu mu ci jiitu ñan la nu jiitu man képp koo xam ne siwaanaa du ñun ku dul ñun rek jiitu neen la jiitu goo ñu dul dabati ci àdduna ak àllaaxira. sabax naa jiitu nanu man siwaanaa keneen ku dul ñun man keneen siwaanaa ku dul ñun jiitu neen ko ay ya sabaqin bu mu ci jiitu. ndax bii ci daraja yonent bi dinaa ca la nu toroxale al aadi noon ya ca Badr dégg nga toroxal leen ca Xunayn di yaatal lislaam ba mu daj àdduna. bii ci daraja yonent bi dinaa ca la nu toroxale al aadi noon ya kulla diini bépp toroxtaange. bii ci daraja yonent bi dinaa ca la nu baaxoo xayran def lu baax ak wax lu baax. yonent bi moo ñu yar ba xamuñu ludul wax lu baax ak def lu baax. nee na waddaana te baaxoo nag alxayru keneen ku dul ab jullit ko royul yonent bi baaxoo charran wax lu bon ak jëf lu bon. moo tax ab jullit li mu war a baaxoo rek mooy la yonent ba baaxoo woon mooy def lu baax ak wax lu baax. waaye jullit bu demee ba nga xamante ni def lu bon ak wax lu bon la daanaka rek tabaarakallahu génn na ci lislaam te yëgu ko. moo tax mu ne bii ci daraja dégg nga bii ci daraja yonent bi dinna ci la nu baaxoo xayran wax lu baax ak def lu baax. wadaana te baaxoo alxayru keneen ku dul ñun te mooy yéeféer ya ñu baaxoo charran wax lu bon ak def lu bon. moo tax fii ci wàllu bayaan lafun wa nashrun murattab la. moo tax sëriñ bi ne yaa ilaahi yow sama boroom xawwi yàlla nga jubbanti nee na duuni sama doyadi waaw wala duuni sama jikko yu bon yi yàlla nga ko jubbanti ba ma mën a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yaa wax ne walakum fi rasulillahi uswatun xasana yéen jullit ñi am ngeen tabarakallahu jikko yu rafet yu ngeen mën a roy ci kii nga xam ne maa ko yaral sama bopp yónni ko ci yéen. moo tax borom bi ne wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka ku fi bàyyi yonent bi ak tëralinu dund bi ma ko jox nee na dund boo mën a jàpp
nee na luñ la ca ñeeñee dund bu toskare la, ndax mënoo am bonheuru àdduna mukk. ab jullit dong moo mën a am bonheuru àdduna ak àllaaxira. moo tax Cheikh Sidi Hadji Malick si woote gàmm pour jàngale jikkoy yonent bi mu di nizaam bi nga xamante ni moom la ko yàlla jox, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo di idolu bépp jullit. kon mbokk yi ñu teg foofu suñu baaraam incha allahu ba suba ak jàmm.